بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها mumel ni itam ku tuddu aduna benen bu bes tuddu it xel mu bes mu wara gud gunga aduna bobu war nga wax nit ñi itam xel mi wéral nit ñi ban xel la parce que xel du jëmmi tour bi rek xel bala nek xel mete ñu xam ban résultat la apporté nit ki bu gisé ci walu l'islam du ñu jox xalé bu tuti responsabilité du ñu jox ko xelam recc responsabilité sharia du ko teggu xel ma tax parce que duñu wax ni ash-shari'atu nisfu al-aql duñu wax ni sunu borom bi mu bindé xel daf ko sédé genn walu xam xam genn wal ga ca dess te mu rere ko mu jarale ko ci sharia lolo tax bu xel momu metul sharia du man fonctionner wa motax ba tay amna lu ñu min ci jamono mana buñ né diw kenn le reconnaître ko mais alquran dana fekk ku ñepp yaakar waye lañ ko yaakar rek def dul yalla kesse kesse ñepp di ko jamm ta alquran du ko reconnaître parce que alquran du reconnaître nit ci fuko nit ñi tek alquran mu ngi reconnaître nit ci fuko yalla yegg lo tax muy indi wa min an-nas may yu'jibuka qawluhu fi al-hayati ad-dunya wa yashhadu allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu al-khisam وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد سيرين شيخ ماس نكو فيري نكو خامني بو واخي باغا جيف ها ديغا ياق ميرت ها ياق مبي nena bu sa gemmiñ reeyit ku yebbu wattu waaw lolo tax dafa am lu jaaxal nit ñi xam nga duñu wax ni histoire lele dinay répété wu l'histoire se répète mais bu fekkee ni histoire dafay répété wu aussi yàlla nanguwul ñu greffé histoire te mooy ñu jël histoire beneen civilisation wala beneen peuple bu passé di ko greffel
ñu bokul fuñu jëm tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum lolay tax bo xolé situation aduna bi ni muy doxé di nga yek ni portrait bi Ja'far ibn Abi Talib melele sen alam bu jekk ba alam balen yonent bi jele portrait ba yimu ci tuddu yeb bo xole ci jamono bi histoire ba ngi répéter wu kunna qauman ahla jahiliya na'budu al-asnam wa na'kulu al-maytata wa na'ti al-fawahish wa naqta'u al-arham wa nusi'u al-jiwar wa ya'kulu al-qawiyyu minna al-da'if est-ce que lolu xew ñu ngey jam luñu bindul xana ñoko bind pour ko filé sa xërem parce que xërem min nañ ko waye ñu ngi jaamu lo xamni binduñu xana ñoko bind ñu ngi lek lo xamni rendi ba daganul té lu rendi ba daganul bu yagge mu jeexital ci deret te bu jeexitele ci deret mën na fa jur jangoro te bu juré jangoro mën na jur télé te ku télé doto jamu sa borom namu waré est-ce que bobu amul wanati al fawahish lu ñaw ñu def te dootu ñu neub est-ce que bobu dikul wa naqta'u al arham fu suñu mbokk nek ñu dox suñu digënté ak mom mbokk légui slogan rek la mais ci réalité amatu wa nusi'u al jiwar ku ñu deggal dootu ñu sam saq ben coexistence pacifique amatu wa ya'kulu al-qawiy min ad-da'if kum man samarum duma est ce yi yep ñewul mais bu jekk batane parce que fofa la yem mais bu mu jubi échelle planétaire la kon nak al-aql al-qadim bi créé bobu عقل الجديد نتسوغ نيو بور ان عالم جديد عالم افضل مي عالم افضل بي كبير وخين بي دنگا ييكني تودو كو بامو جيخ ترانزيسيون بي لا تودو موكي ماتا باي خيل فكنا على ذلك حتى بعث الله الينا رسولا منا نعرف نسبه وصدقه وأمانته وعفافه فدعانا إلى الله لنوحده ونعبده ونخلع ما كنا نعبد نحن وآباؤنا من دونه من الحجارة والأوثان وأمرنا بصدق الحديث وصلة الرحم وأداء الأمانة وصلة الرحم والكف عن المحارم والدماء وأمرنا أن نعبد الله ولا نشرك به شيئا وأمرنا بالصلاة والصيام إلى غير ذلك من الخيرات الكثيرة وأمرنا أمرنا أمرنا دونك ترانزيشن بي كومانسي فك نانيو ني ديف ييب
mom mu ñew ko xamni lumu mo ñu ci gën nit nak bu fekke ni lune mo le ci gën mo orienter le war na man yomb mu ni yonentou bobule budé jut mo ñu ci gën budé degg mo ñu ci gën budé woor mo ñu ci gën budé fegul bopam mo ñu ci gën waccina kon nak fa da'ana ila Allah ki le bindul xana ya ko bindé nga diko jamul sa bop bo démé ba am kula baxé yobulé ci ki le bindé jamuko war na la yomb nono tax moy indi nak yu réparer yele wax ni buñu fenéti parce que gor du fen mu wax ñu ni itam nañu fexé ba luñu jëfënte ak nit def ko ci cadre kuluté baña watonté mu wax ñu ni itam ku bayyi sa mbokk kenen ko demati ci mbokam yakko mu wax ñu itam ni ku téralul ki nga dekkal ko itéral ñe ci mbedd ma dotu la am sens wa bi ci dess itam nit ku ko fegalul deretam sammalo ko deram loko wax dang koy nax wa mu ni ki ñu indil aduna bu bes bobu fofu la tambale ak ñun mu dess nak benen wax parce que liñu tuddé projet contribuable bokul ak projet concurrent yonent bi projet bi mu indi projet contribuable mais bi mu fekk ci pencem al jahiliya projet bu concurrent la motax yonent bi ñaar moko sonal waaw won di ñaari bat dañ koy wax ta xamé wuñu len dan ak danel yonent bi mënul won instaurer limu indi fek danul mënul won instaurer limu indi fek danelul limuy dan lan la ñet songu nañ ko mom yonent bi borom alal songu na yonent bi ndax dafa ni bu ko naxé ci alal mu bayé li mu né yonent bi nermel ko borom daraja songu na yonent bi ndax dafa ni bu ko joxé daraja mu bayyi li mu ne yonent bi nermel ko borom pal songu na yonent bi ndax dafa ni bu ko joxé ak pal mu bayyi li mu ne lepp mu nermel le bekk koy songu newatu fi mu dess Daniel bi ken du Daniel nit système lañuy Daniel way bu tubun tub nek dugg ci Daniel bi fofu ci Makka yep yaq motax fofu la conscience bi amé solo croyance bi amna solo mais xam conscience bokay gérer fi la wax bi ne xam nga yonent bi li gënon li yéme ci mbirum moy mu ngi bir Makka yalla di saga wa Makka mais bu topone saga bi rek du Daniel système bi
parce que liko teunk teunkul yalla lu jara xamna liko teunk teunkul yalla donc yalla man na sagge ñep mais mom na bayyi yalla sagge ku ko neex sañ nako mais mom fek danelul système bi do am ndam mais bu dané les système bi te fek mbeur yoyu mu danel créerul ay nit yu capable bu ko ñewati ci mbeur yu mel nonu ñu danel len bu dané les système bi bu togué touti ñamu créer won danel ko mom motax ñetti amone solo bi mu fexé ba nermel len nermel borom alal nermel borom daraja nermel borom borom bal wallahi law wada'u ash-shamsa 'ala yamini wal qamara 'ala yasari 'ala an atruka hadha al-amr lan atrukahu hatta yudhhirahu Allah aw amuta dunahu muhammad ki kat jehna wa lay amatu mu dess nak dané lu système bi mu commencé tabax ñi mo am parce que kuy daniel système di indi benen bo tabaxul ñokoy yenu système ba du dem mu jog ci ñom préparer len ci sen xel préparer len ci sen xalat préparer len ci sen roh préparer len ci sen nafs préparer len ci sen jikko yep bamu wor ko ni toutes les dispositions yi ñu waron jël jël nako yalla ni ko gadayal parce que légui conflit théologique biko opposé ak wa mak parce que conflit théologique le pour mom mais pour wa mak conflit politique la limu japp na conflit théologique te dafa wara tabax ñi mu am motax daniel bi duggu ci ba dem medina nak commencé préparer pour conflit politique bi naka la préparer top ko faction par faction faction bu ko provoquer mu dem fofa daniel sen système Daniel système aux forces Daniel système aux rooms Daniel système yiko wourou yep mu Daniel len ba xamne bu taxaw newatu fi mu sogo wacc ci wat makka fathu makkam mu sogo def acte symbolique bi nak bu ko jikke won nek aduna tukki te moy mu ñew rek jubali ci kaaba Daniel Hubal Daniel Lat Daniel Uzza Daniel Manat ñu xamni système ba jeexna gis nga nek la ko def rek yek ni warna wuy ci borom parce que lolo ko fi andi won